الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. بقي نجلد نيو بغنا سل di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ñëwaat ak yéen fii di fas yéene mottali liggéey bi ñu tàmbali woon te moo di taarixul islaam. xam ngeen ni jamono yeen weesu waxtaan nañu ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génne àdduna, def ci ay leeral ci fi mu jaar ci woote bi ak xare yi nga xam ne taxawal na ko ba ni mu taxawale lim bëggoon a taxawal ba aayab alquran bi wàcc ne alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. mu mel ni lim bëggoon a taxawal lépp taxawal na ko ba wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni dafa doon jàngalekat bi nga xam ni moom la yàlla yónni ngir mu jàngale. jàngale nag bu ñu ko waxee dafa mel ni ñi ñuy jàngal am na lu leen war ca njàngale ma. ci biir loolu saxaaba yi mu daan jàngal dégg nañ la mu doon jàngale. la mu doon jàngale mooy diini islaam moo war a taxaw ci kaw suuf ñu di ko jëfee di ko tasaare. gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, mbiri jullit yi ci wàllu diine ak wàllu adduna am na ñeent ñu ko jëkk yanu jiite jullit yi. ñeent ñi nag ñuy ngën ji saxaaba yi radiyallahu anhum. ñooñu ñooy Abu Bakrin ak Sayyiduna Umar ibn Khattab, Sayyiduna Usmaan wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. ñooñu li ñu takkaayoo ci ay jikko yu rafet ak taxawaay yi ñu am ci liggéeyal islaam ak liggéeyal jullit yi moo waral ñu di leen wooye al xulafaa ur rashidun. ajib ni hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, waxoon na ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin. ka ca jëkk ci xulafaa rachidun yi moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii muy Abu Bakar. kan mooy Abu Bakar? ñu ngi koy wooyee Abu Bakrin waaye mi ngi tudd Abdullahi. kon Abu Bakrin aw dàkkintal la. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa. Abu Quhaafa aw dàkkantalu baayam la waaye baay baa ngi tudd Usmaan ibnu Amir. Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saïd ibnu Taym ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay al-Qurashi at-Taymi. moom Abu Bakar mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam dañuy wax Murra ibnu Kaab. wooy juróomu jigéen mi ngi tudd umul xayr Salma bintu Saxr ibnu Amir, doomu baayu Abi Quhaafa la moom umul xayr moomi. Abu Bakar mi ngi gane àdduna ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett gannaaw xew-xew ñay yi ci ñetti at ci niñ ko mën a nattalee nga xam ne yonente bi ñetti at la ko mage. Abu Bakar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam jëkk ñu yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. yonente bi dafa ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Abu Bakar bokkoon na ci kilifay Qurayshin ca jamonoy jaahiliya muy bi islam ñëwagut. ku ñu soppoon la. Abu Bakar buñ mosaan dajale diine yi ñuy seddale sax ci loxoom lañ ko daan teg ngir doyloo gu ñu ko doyloo woon ci jamono yooyu. warmaaloon nañ ko ba lépp lu mu jëf
waa Quraysin danañu ko dëggal képp ku warlu garanti ko dugal ko ci biir kaaraangeem it kookee dees na ko aar warlu kaaraangeem jooju mu ko aar te keneen ku doon mën naa aar nit mbaamu làq ko ñu bañ koo dëggal ci kaaraangeem jooju bañ ko caa jàppale waaye Aboubacar moom naka jekk war ma jooju yàlla mayoon na ko ci xoli doomu aadama yi Aboubacar ku xamoon askani arab yi la xamoon histoire arab yi xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon mu ngi doonoon ab commerçant loolu la daan liggéey ku amoon koom la Aboubacar ku neexoon ab jataay la ku xamoon firi gént la ku baax la woon ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam di ñëw moo ko Usmaan bun Affan ana nan la jëbloo Aboubacar wax nañu ni mooy ki jëkk a jëbbalu ci góor ñi ka ñuy wax Ashaabiyu nee na dama laaj Ibnu Abbas ni ko kan mu jëkk a jëbbalu nee na mu ni ma Aboubacar ni ma xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni ida tadakkarta shajwan min axi fiqatin fazkur axaaka aba bakrin bima faala xayra albariyati atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala ñu ko Aboubacar moo jëkk a jëbbalu xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni saa booy fàttaliku ay jikko ci boromu kuñ dëgërloo mbokk mu ñu dëgërloo rek na nga fàttaliku sa mbokk Aboubacar ci lim def kooku mooy ki gën ci mbindeef fii kooku mooy ki gën a ragal yàlla ci mbindeef yi kooku mooy ki gën a maandu ci mbindeef yi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ki gën a matale kulare ci kulare gum seq ak nit daa cee teg wa thaniya taaliya al mahmuda mashhaduhu wa awwala annaasi qidman saddaqa rusula ni ko mooy ki nekkoon ak yonente bi ci xuntima ñu di ko wooye thaanis nay mooy ki nga xam ne ab jotaayam lu ñu sant la mooy ki jëkk a dëggal yonente yi mu Aboubacar ci xeet bi Aboubacar bi mu jëbaloo yemul ci jëbalu rek toog waaye dafa daan wan nit ñi ci islam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni musuma woo kenn ci islam te du am na fu mu këppoo am na nu mu taxawee di setantal ak a nattable ba mu des Aboubacar day bi ma ko woo ci islam déng-déngiwut bi ma ko tudde dafa gaaw rek daal di wuy si woote bi daal di jëblu Aboubacar ci ak wooteem ci islam am na juróomi nit ñu bokk ci al ashratul mubashara bil janna ñoo xam ni jëblu nañu ci sababu Aboubacar radiallahu anhu juróom ñi ñooy Usmaan bun Affan ci loxol Aboubacar la jaare jëblu az-Zubayr ibn al-Awwam ci loxol Aboubacar la jaare jëblu Abdurrahman ibn Awf ci loxol Aboubacar la jaare Saad ibn Abi Waqaas wa Talhat ibn Ubaydillah ñu ñëpp ci loxol Aboubacar la seenu jëblu jaare Aboubacar ñaari way juróom jëblu nañu ak ñaari doom Aboubacar dafa meloon ni ministre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci ay mbiram moom la ko daan diisoon daana diisoog moom ci lu bari ci mbir Aboubacar lor ju bare bari dal na ko ci lori Xuraysin ci sababu jàppale bu mu jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lor yooyu yonente bi bu mu nekkee kër al arqam ngir dafa jaamu yàlla mook ñim àndal ci saxaaba yi jëkk jëbbul nga xam dañuy daan làqutu di ko def Aboubacar moo sonal yonente bi ci bëgg ñu feeñal lii ndax neex ku diine neex ci xolam yonente bi ni ko Aboubacar ñun jëy dañoo néew lool waaye nangu ko bàyyi rek di ko sonal ba yonente bi génn ànd ak ñim àndal ci saxaaba yi biñ demee ba ca wetu Kaaba ga Aboubacar daal di jóg daal di def benn discours yonente bi toog muy woote mbirum yonente bi kon Aboubacar mooy ki jëkk a def discours ngir woote jëm ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu ko defee loolu doon lu gis ci musrikoon yi dañoo daal di jóg dal ci kaw Aboubacar dal ci kaw jullit yëpp dóor leen dóor yu métti lañ leen dóor Aboubacar ñu joggi ko ak seen tànk dóor ko dóor yu tar ka ñuy wax Utba ibnu Abi Rabia Utba ibnu Rabia dafa jël ay dàll yu tar di ko dóor Aboubacar ci kanam ba mujj na
bakkanub Abubakar mënatuñ koo xàmmee ci kanam Abubakar dóor ko ba mu tëdd Banu Taym ñi nga xam ne ñooy mbokki Abubakar daal di ñëw daal di dàq yéefar yi doon dóor jullit yi ak Abubakar bañ leen dàqee ba ñu dem ñu jël Abubakar yóbbu ko këram bañ ko yóbbu it nag sikkuñ ci ni dana moom ndax yemutu defu ko bañ ko yóbboo ba këram lañ jël siwaat ci jàkk ji daal ni waat nañ ci yàlla ni bu Abubakar dee danañ rey Xutba loolu moom bañuñ ci dara ndax bu ko reyee suñu deret la rek daal di ñëwaat ci Abubakar fekk baayam Abu Quhaafa ak baayam Abu Quhaafa ak Banu Taym ñëpp di wax ak moom waaye tontuwu leen ñu ngi seet ba xam faatu na wala faatuwut noonu lañ ca yendoo ba bëccëg bi di bëgg a jeex Abubakar wax waaye ba mu waxee kàddu gën jëkk a yëkkati mooy ana ni rasulullahi def ñu yonente bi def mbaa amul benn jafe-jafe ñu daal di koy yedd ci ni ko yow ñu ngi jàpp ni dee nga taxaw fi wax mbiru rasulullah waaye Abubakar di wax baat boobu rek maa faala rasulullah ana ni yonente bi def yaayam ni ko wallahi xawma ci sa àndandoo boobu dara Abubakar ne ko demal ca Ummu Jamil nga laaj yaayam dem ca Ummu Jamil laaj ko ni ko Muhammad laa doon laaj ay mbiram ndax sama doom Abubakar day laajte ba xam ci lu nekk Ummu Jamil xam ngeen ni ku bañoo yonente bi la mu doon soxna Abu Lahab lam ca teg mooy xawma Muhammad xawma Abubakar daal ni ko bu fekkee da ngaa bëgg ma ànd ak yow ma seeti sa doom daal mën na maa ñëw ñu ànd boo bëggee ñu ànd ma seet si sa doom mën na maa ñëw ñu ànd mu ne ko waaw Ummu Jamil génn ànd ak yaay Abubakar ba ñëw fekk Abubakar mu tëdd ak coono boobu mu nekk Ummu Jamil sax li muy bañ yonente bi ak li muy bañ ku nekk ci wetu yonente bi bi mu gisee Abubakar ci melokaan boobu dafa yoox daal ni nit ñi la def lii de ay kàccoor lañu te it xam naa ni yàlla dina la fayul ci ñoom Abubakar ni ko nan la yonente bi def Ummu Jamil nu mu ci tudd mbiram yonente bi da ko ni sa yaay ni taxaw Abubakar ni ko laajumale ci moom dara te it moom du siiwal sa secret du leeral say mbir nee na Ummu Jamil ni ko ma nga ca kër al Arxam mucc na amul benn jafe-jafe Abubakar daal ni duma mos aw ñam te duma naan am ndox te demuma ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam ne na ñu teylu ko ba suuf sedd ba nit ñëpp ni tekk nee na ñu génn mu sukkandiku ci man di dox sukkooti ci man di dox ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ci moom yërmande ju tar waaye dafa daal di këpp ci kaw yonente bi di ko fóon di ko wax ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah maa bi min ba'sin illa ma naala naasu min wajhi ni ko yow yonente bi jot naa la sama ndey ak sama baay amu benn jafe-jafe lu dul xanaa nit ñu ma gaañee ci sama xar kanam bi rek kii nag sama yaay la dimbale na doomam lool yaakaar naa ni yàlla dina ko musal ci xettali ci sawar moo tax yonente bi ñaanal yaayam dal di koy woo ci islam mu nangoo jëbbalu bi tar yi méttee ci jullit yi waa Quraysh sonal jullit yi lool it ba yonente bi jox leen digal ñu gàddaay dem Éthiopie Abubakar moom gàddaay yutoon dafa toog des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ak njabootam ak doom biñ demee nag ba yàlla digal yonente bi gàddaay yonente bi ñëw kër Abubakar fekk ko muy nelaw mu yee ko daan ni ko jox nañ ma ndigalul gàddaay Aïcha nee na keroog gis naa Abubakar mu jooy ngir mbégte ñu daal di ànd génn ba dugg ca xunti ma am nañ fa ñetti fan xunti moom la alquran netti li ne saani yasnayni iz huma fi lxeeri iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana mu ni moo ñaareeloon ñaar ñi ca jamono yañ nekkee ca xunti ma daal ni moom mooy jamono bi yonente bi waxe ab àndandoom naa ko bul jàq ndax yàlla mi ngi ànd ak ñun loolu ñu ngi ci nettali ni bi ñu demee ba làqutu ci biir xunti bi yéefar yi bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaana dem gàddaay na jëm Madina dañoo wax ni ku ko indi xayyan aw mayitan danañu la jox nangam ci alal tudd ci lu mat téeméeri giléem wax nañ yéefar daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi Abubakar dañu yonente bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen yonente bi ni ko bul jàq ndax yàlla nun la àndal benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Xasan ibnu Saabit
ni ko ndax wax nga dara ci woy wax nga ci dara ci Abubakar ci aw woy mu ni ko waaw yonent bi ni ko waxal ma dégg mu ko dama caa wax ne wa saani yasnayni fi lgaari almuniifi waqat taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam yaadil bihi ahada mu ko dama caa wax ne kooku moo ñaar ña ca xunti ma jamono bi yéefar yi di wër fekk muy yéeg ca doj wa mu daal ni dama caa wax ni soppe bi yonent bi la ku ne xam na ni yonent bi yemalewu ko kenn ci mbindeef yi nee na yonent bi dafa ree ba ay dégg jëm feeñ nee na mu ni ma wax nga dëgg de noonu la yonent bi ko warmaal na Abubakar la ku ko teraloon la daana ko tagg ci kanamam bañ demee ba mu tëlee julli si ci jàkka ji it dañuy wax leen Abubakar mu jiite julli Abubakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee na Badar ànd na ak moom ca Uhud ànd ak moom ca Alxandaq fekkee na bay'atu ridwaan ca Hudaybiya fekkee na Xaybar fekkee na fathu Makka ak Xunayn ak Taif fekkee na Tabuk fekkee na xajjatul wadaa kooku moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bésub Tabuk mu doonoon drapeau bu ñuul Abubakar bokk na ci ñi nga xam ne bésub Uhud ak Xunayn ba mu taree ba ñëpp daw ca ña desoon di aar yonent bi mbooloo su néew sa desoon di aar yonent bi ci la Abubakar desoon Abubakar mu ngi bokk ci magi saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañu alquran jëpp xam ngeen ne alquran du caagee ni saxaaba yëpp nañu ko daan mokkal ku ci ne rek day am loo ci mokkal waaye Abubakar bokk na ci benn yi ñu daan lim ni mokkal nañu alquran jëpp Abubakar mooy kii défendroon yonent bi ci bi ko Uqba ibnu Abi Muayyad fekkee mu julli mu jël ak buum xerandi ko mu fab mbubam xerandi yonent bi sasam xoj ko caa xoj ba bëri di bëgg a génn Abubakar moo ñëw ba max ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum ndax da ngeen di rey nit koo xamante ne day wax ne yàlla sama borom te andi na leen ay firnde yu leer jëlee ko ci seen borom moom ci la wax yonent bi waxee ne bu ma doon wutub xarit Abubakar laay jël mu di sama xarit law kuntu muttaxidan xalilan lattaxastu aba bakrin xalilan Abubakar goreel juróom-ñaari nit ca ña ñu doon mbugal ci sababu dunguñ dugg ci islam muy Bilal ibnu Rabax Amir ibnu Fuhayra Zunayra ak jigéen ju ñuy wax an-Nahdiya ak doomam ak jaariyatu bani Muammal ak Ummu Ubays ñi ñëpp Abubakar moo leen xettali musal leen ca mbugal yi ñu leen daan mbugal Abubakar daan def bu ñu ko taggee mu ni yow yàlla day yaa ma gën a xam sama bopp ma itam maa leen gën a xam sama bopp li ñu yaakaar ci man ba di ko wax yàlla na nga ma def bëgg loolu li ñu xamut ci man it yàlla na nga ma ko jéggal te bul ma jàppe mukk li ñuy wax moom la daan doxee bu ñu ko mosaan tagg ci kanam Omar ibnul Xattaab wax na ni yonent bi mas na digal nu saraxe te booba tombeeg ma yor alal ma ne tey jii nag danaa jiitu Abubakar bu fekkee danaa ko raw daal tey laa koy raw nee na jël alal ja xaaj ko andi bi ma ñëwee yonent bi ni ma loo desalal sa waa kër nee na ma ne ko desalal naa leen lu ni toll Abubakar moom lam yoroon lépp la andi yonent bi ni ko loo desalal sa waa kër mu ne ko desalal naa leen yàlla ak ab yonentam nee na ma ne ak kii dootuma ko rawati ba mukk Abubakar nett li na téeméeri hadis ak ñeent fukk ak ñaar jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Buxaari yow Muslim dëppoo nañu ci juróom benn hadis Buxaari yu wéete ne ci fukki hadis ak benn Muslim am benn bu mu wéete ci hadis yi Abubakar nettali am na ay hadis yu bari yoo xam ne dafa wane ngëneelul Abubakar jël nañ ci Amr ibnul Aas mu wax ni yonent bi ko yónni woon ci xaret ba ñu wax zaatu salaasil nee na bi ma demee ba ñëw ñu yonent bi nit ñi ku la ci gënal mu ne ma Aïcha ma ne ko góor ñi laa wax mu ne ma baayam ma ne ko gannaawam mu ne ma gannaawam Umar ibn Xattaab ba lim ay mbooloo yi nit ñi loolu Buxaari ak Muslim ñoo ko netti jëlee nañ ci Ibnu Umar mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ni képp ku diri mbubbam di diri am mbubb ngir puukarewu de yàlla du la xool yow mal xet Abubakar ni ko man de sama mbubb mi genn wàll gi dafay buubu ci suuf bu ma ko nimm ko teew yonent bi ne ko waaye yow loolu defoo ko ngir puukarewu loolu rek la ko ci daal di tegal
jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ana ku ci woor tey ci yéen Abubakar ni ko man dama woor mu ne ana ku ci xëy topp ab néew ci yéen Abubakar ni ko man de loolu def naa ko mu ne ana ku ci xëy lale ab miskin ci yéen Abubakar ni ko man de man def naa ko mu ne ana ku ci xëy seeti ku wopp ci yéen Abubakar ni ko man def naa ko yonent bi léegi duñ daje ci nit mukk te tabbiwul aljanna jël nañ ci Umar ba tey mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci Hira mook Abubakar ci kaw daju Hira mook Abubakar ak Omar ak Osman ak Ali ak Talha ak Zubayr mais daju bu yëngutoo yonent bi ni ko dalal ndax ab yonent nekk ci sa kaw akub siddiq ak shahid te mooy ku war a dee ci xare jël nañ ci Xuzayfa mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni roy leen ci ñaar ñi ci sama gannaaw muy Abubakar ak Omar hadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali jël nañ ci Ibnu Omar mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abubakar ni ko yow day yow laay àndal ca dégg ba ndax yaa doonoon sama àndandoo ci xunti mi Abu Hurayra nettali na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jenn alal musuma jariñe ni ma alali Abubakar jariñe nee na Abubakar dafa daal di jooy ni ko ndax maag sama alal kenn mënu leen ku dul yow yonent bi ni ko maag sama alal ndax kenn du leen moom ku dul yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneeli Abubakar Umar ibn Xattaab daf daan ñemmi ko benn màggat bu jigéen boo xam ne dafa màggat ba noppi gumba nekkoon ci peggi Madina Omar daan def bu guddee mu dem fa di ko rootal ndox di ko buubal néeg ba di ko defal lam itti woo ci ay aajo mu am ay jamono saa bu ñëwee fekk ñu jiitu ko ci lam daan def mu laaj ko lu mu bëgg defaral ko waaye saa bu jógee gaawtu ngir bañ kenn jiitu ko fa rek bu ñëwee fekk ko fa jiitu ko def li soxna si bëgg nekkite boobu Abubakar moo daan rocc ko di dem di defal soxna si li soxna si bëgg te boobu Abubakar ab xalifa la nee na Omar ni ko giñ naa ni yow mi yow Abubakar mooy xalifa bi jëkk wuutu yonent bi ci islaam Abubakar mooy kilifa gi ñu jëkk yabal ci aj muy jiite ji nit ñi Abubakar mooy ki jëkk dajale alquran Abubakar moo jëkk tudde mushaf alquran mushaf Abubakar moo daan ubbee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni des na koy laaj muy tontu te boobu yonent baa ngi fi nan la Abubakar meloon Abubakar dafa weexoon dafa xeesaay bu weex tàll ni doon ko woos aw yaram doon ko sew lool ba nga xam ne sax isaar bi maanaam nit gi bi muy sol ni du mën a jafandu dëgg-dëgg mu doon koo xam ne kanam gi dafa ñeegu dafa woos jëb yi dafa yëkkatiku si diiti loxo yi daf daan feeñ mu doon ko mumral bakkan bët yi nag dafa xóotoon mu sew lool ñaari yeel ku fonkoon fuddan la daan ko diw ana ay soxnaam ak i doom Abubakar dencoon na ci jamono jaahiliya jëkk mu dugg ci islam ku ñuy wax Qutayla bintu Saad Qutayla moomu moo jur Abdullahi ak Asmaa moomu moom la Zubayr ibn Awaam dencoon moo jur Abdullahi ibn Zubayr mu denc soxna suñuy wax Roman moo jur soxna Aïcha mi doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak góor gu ñuy wax Abdurahman moomu nag mooy taawam bu góor mooy ki mag ci doomi Abubakar Roman muy yaayi soxna Aïcha faatu na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi dem na siyaare ci bàmmeelam sàkkul ko ak njëgal ci yàlla mu jëlaat soxna suñuy wax Asmaa bintu Umays moo jur Muhammad ibnu Abubakar Asmaa moomu nag Jaafar ibnu Abi Talib moo ko yoroon bañ reyee Jaafar la ko Abubakar denc bañ am Muhammad moomu bi fi Abubakar jógee Ali ibnu Abi Talib denc ko ba am ci doom bi ñuy wax Yaxya ginnaaw bi denc na jigéen bi ñuy wax Habiba bintu Xaarija benn doom bu jigéen la fa am soxna Aïcha tuddewoon ko Ummu Kalsom am na benn téere histoire bu ñuy wax Muhammad wa xulafaa'uhu benn mustashriq bu ñuy wax Washington Ifranji moo ko taalif wax na ci Abubakar nit ko am xel la woon ku jub xalaat la woon bari na loolu lu mu daan moytu ci lenn jamono yi ci lim jiite ne nag ku réewoon ay jubluwaay la doonutoon ku topp bànneex nii daan dox ngir lu baax waaye dawul dox ngir intérêt personnel atte yi mu daan atte dawu ci xool bëgg-bëggi adduna
am koom sax itteelu ko woon ku dëdd woon adduna la ak ci wàllu ndam ku dëdd woon wàlli bànneex yi la lim daan liggéey it doo ci jël genn pay gudul gi nga xam ne gudul loo xam ne ab arab simple bu nekk këram lu toll ni li muy dunde rek loolu Abubakar daan jël ci baytul maal pour di ko dunde amutoon lu dul ak gileem ak benn jaam lépp lu ko mosaan dikkal ci ay hadaaya it bi si ajjuma yi la daan dàkk di ko seddale Abubakar daana dimbale fuqaraa yi ak way ñàkk yi ci alali boppam Abubakar noonu la doxe woon kon xadiisu saqifa moom la ñuy waxtaane nii saqifa nag buñ ko waxee saqifatu bani saida ab lu mel ni ab tànt la woon boo xam ne bani saida ñoo ko defoon ci wetu marché bi dëkkoon fa foofu la ndaje ñi amoon moom la ñuy waxtaane nii xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn adduna ci bésub altine di fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay gi toll ak juróom-ñeenti fan ci weeru juin 632 ba mu génnee adduna rek lansaar yi te mooy ñu dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk muy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee adduna rek lansaar yi te mooy ñu dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk muy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk muhaajiroon yi ñoom xalaatuñ woon sax ci mbirum xilaafa gi ndax lenn ci magi saxaaba yi ñoom ñi ngi ittewoo woon waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak denc ko mu mel ni que ñuy wax Saad ibn Abi Ubaada moom dafa amoon ak xemanteef ci doon xalifa ñu ngi ko daan bàkkentale Aba Sabit moom la Bani Saada tànnoon mu doon kilifa guñ topp ci giru Xasraj gépp lansaar yi dañoo daje ci saqifatu Bani Saida bu ñu wax saqifatu Bani Saida dama ko waxee léegi ci Madina la nekk lu mel ni ab xayma la boo xam ne dañ ko daan samp di fa toog Bani Saida nag ak aw xeet ak giir lañu maanaam ab quartier la bu bokk ci lansaar yi Saad ibn Ubaada moom këram dafa nekkoon ci peggu marché bi Madina foofu fii la saqifatu Bani Saida nekk dañoo andi Saad fekk booba dafa wér dafa sibru ngir jaayanteeg moom ñu sàkku ci moom mu def ab xutbaam mu wax doomam wala kenn ci ay doomi baayam ni ko wér digg tax na li may wax nit ñi duñu ko mën a dégg waaye nag da ngay jël samay wax di leen ko jottuli xutba bi Saad di def mi ngi nii Saad daal ni yéen lansaar yi yéen de yéen a jiitu ci diine ji am ngeen it ngëneel ci islaam lu leer loo xam ni benn xeetu arab amu ko Muhammad alayhi salaam sax na fukki at ak nangam ci aw nitam di leen woo ci jaamu yàlla ak bàyyi xiram yi waaye ñun ñëw ko gëm ñoo xam ni buñ ko bëggoon a aar it duñu ko mën a aar mënuñoo teral it diineem ñooñu mënuñu woon a défendre sax seen bopp ci tooñaange yee ñu leen di tooñ waxuma la di défendre keneen bi yàlla bëggee ci yéen ngëneel nag la leen indil teraanga ci jagleel leen xéewalu boppam wasagale leen ngeen gëm ko gëm yonentam bi wasagale leen ngeen aar yonente bi aar ay saxaabam teral ko teral diineem wasagale leen ngeen di jihaat ak ay noonam ngeen doon ñi gën a tar ci noonu yonente bi ba arab yi nangu mbirum yàlla ñii nangu ko ci coobarewu ñii nangu ko ci ak forcé wu ba ñu sori woon mujj nañu ñëw nangu si mbirum yonente bi ànd ko mokk ci yéen la yàlla nooyelale suuf si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seeni jaasi it moo tax arab yi nangoo mokk topp yonente bi tey nag yàlla jële na ko fi te yéen ñëpp gërëm na leen am ngeen gërëm xoolam it sedd na ci yéen kon mbir mi yéen a ko gën a yaayoo keneen ku dul yéen fexe leen ba bu leen ko seq kenn yéen a ko war a jël muy xutba boo xam ni Saad ibn Ubaada bi mu ko defee bi mu koy def mi ngi jàppoon ni muhaajiroona yi dañoo jëkkanteeg ñoom xilaafa gi te gis na ni lansaar yi ñoo gën a yaay ci xilaafa gi ci muhaajiroona yi ngir sabab yooyu mu tudd te fekk ne sax muhaajiroona yi ñoom dajeeguñ woon tàmbale wuñ woon a waxtaan ci mbirum xilaafa gi saxalaguñ woon dara dal gis nañu it ni xutba bi ko Saad ibn Muaaz defee
lansaar yi rafetlu nañu ko rawatina nag ñu bokk ci Xasraj nga xam ñooy ak giram ñun ñëpp ñu wuyu ni ko sa xalaat jub na wax ji it jub na lii nga gis duñu ko jéggi mbir mi yow lañu ciy jiital ndax doy nga nu te it baax nga ngir jullit yëpp. loolu bi mu amee lenn na ci muhaajiroon ya fa jotoon a teew daal di gis seen bopp ñoom itam ñu déedéet ñun ñooy muhaajiroon ñooy ñi jëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy ay mbokkam ñoo ko gën a jege ci mbokk. loolu kon nan lay mën a nekk ngeen di tànn kilifa gi war a yowutu yonente bi ci yéen di nu bàyyi léegi lan saa yi yëkkati waat seen kàddu ni kon léegi nañ jël kilifa gu bokk ci man yéen itam am kilifa gu bokk ci yéen ñu xaajale mbir mi léegi ñenn ñu ne ñenn ñu ne wut seen kilifa ñu dul leen ak duñ ko nangu. Saad ibn Ubaada mi leen jiite woon bi kàddu googu jibee lañ leen loolu da mooy li jëkk ci ak doye di dama ko noonu muy bëgg a xaaj mbir mi def ko ñaari mbir. ci biir loolu Omar ibn Xataab dégg li xew ca Saqifatu Bani Saa'ida ak discours ba ñu wax ni Saad ibn Muaaz def na ko fa ak jiyoo ya am ci diggante lansaar yi sos loolu yi ak muhaajiroon ya fa teewoon mu daal di gaaw dem kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Aboubacar ni ko génnal fekk si ma maa ngi lay xaar fii dama laa soxla waaye Aboubacar fekk dafa nekkoon ci ay itte mu yónneewaat ndaw li ni ko ne ko dama nekk ci itte Omar ni yónneewaat ni nee leen ko mënta ñàkk mu teew si ndax mbir dafa xew moo xam ne mënu ko ñàkk fekke nee na bi Aboubacar ñëwee mu xamal ko ñu ànd daal di gaaw dem ca Saqifatu Bani Saa'ida booba ñu ngi ànd ak Abu Ubayda ibnu Jarrah. Omar bi mu ñëwee bëgg a wax Aboubacar noppiloo ko ni ko defal ndànk ba mu wax ba noppi waaye bi mu wax na ci biirub xutbaam lépp lu Omar xalaatoon ci am xelam ngir wax ko rek wax na ni Aboubacar waxaale na ko ci biir xutbaam boobu. Aboubacar dafa tàmbalee ab xutbaam ci sant yàlla tagg ko daa di wax ni yàlla day moo yónni Muhammad mu dib yonente ci ay mbindeefam di seere xeet wi daf ko yónni it ngir ñu jaamu yàlla te wéetal te jamono booba ñi daan jaamu ay yàlla yu bari yu bokkut di wax it ne yàlla yooyu dañu leen di ràmm fa yàlla di wax it ne yàlla yooyu amal nañu leen njariñ te yooyee du woon dara lu dul aw doj wu ñu yett wala aw dénk wu ñu defar daal di jàng aayab wa yacbuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah delluwaat jàng aaya di wax ne wa qaalu ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila allahi sulfa aaya bu jëkk bi li wax mooy ñi ngi jaamu lu dul yàlla te loolee day du leen lor du leen jariñ waaye dañuy wax ne ñoom ñoo ñuy tënu fa yàlla beneen aaya ñaar bi wax ne ñun kat xërëm yi ñuy jaamuñu ko lu dul ngir bëgg ñu jegeñal nu yàlla dañoo wax ne yàlla dafa sori mu ne suta àgg nii rek kon fokk nga wut intermédiaire bu dox si diggante ak moom ñoom xërëm yi am ñu déggee woon ni xërëm bi moo leen gën a jege yàlla dañ koy jaamu fa mu eggale leen ci yàlla waaye naka jekk seeni xol yàlla mu bind mu def yëpp kawe lépp ëpp doole lépp mu ngi ci loolu bi mu leen ci woo arab yi bàyyi diine seen bàyyi yewoon jafe na ci ñoom muhaajiroon yéen a ngeen di xëccoon mbir mi te mooy waa Makka ñoom la yàlla jagleel ñu jëkk koo dëggal ñoom la yàlla jagleel ñu jëkk koo gëm ñoom la yàlla jagleel it ñu nangu koo jàppale tartar yi ko ay nitam daan teg yëpp it ñoog moom a ko ànd daan ko mën weddi yi ñu ko daan weddi yëpp it ñoog yonent bee ko daan ànd te booba nit ñëpp dañoo jiyoo ak moom waaye loolu lépp jaaxalu leen wéetaay wañ ci wéet métti wut ci ñoom weddi gi leen nit ñi weddi ak di leen toroxalit métti wut ci ñoom kompaloo gañ leen kompaloo it métti wut ci ñoom lépp nangu nañu ko mun ngir dëggal yonent bi ak jàpp ci seen ngëm ñooñu kon ñoo jëkk a jaamu yàlla ci kaw suuf ñoom muhaajiroon yi ñoo jëkk a gëm yàlla akub yonentam te muhaajiroon yi it ñooy mbokki yonent bi ñooy aw xeetam ñoo gën a yaay ci mbir mii it ci ginnaaw bu mu fi jógee ku ko xëccoog ñoom rek ab tooñkan nga yéen nag ñun lansaari seen ngëneel ci diine kenn du ko weddi seen jiitu bi ngeen li ngeen def ci islam muy mbir mu mag a mag a mag it kenn du ko weddi yàlla moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di way dimbale diineem ji moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi muy gàddaay it fi ngeen dëkk la yàlla def mu gàddaay jëm si fi lu ëpp ci ay soxnaam ci yéen la ñu bokk lu ëpp ci ay saxaabaam ci yéen la ñu bokk kon gannaaw bu muhaajiroon yi jàllee kenn amul wàcc waaye bu fi nun bu mel ni bi ngeen am yéen
ñun ñooy kilifa yi kon yéen a sës ci ñun buñ diisoo mukk bàyyi leen kenn du dogal menn mbirit te fekkewu leen ko. Boubacar xutba boobu moom la xutba ca saqifatu bani Saa'ida léegi ka ñuy wax Hubbaab ibnul Munzir ci lansaar yi la bokk dafa daal di jóg moom itam ñu ko daan dàkkantele Aba Amr ñu daan ko waxit Zur Ra'yi lu borom xalaat la moom ba mu jógee ana lu mu wax dañee yéen lansaar yi téye leen seen mbir ndax nit ñi ci seen i ëtt lañ nekk ci seen i kër lañ nekk kenn ñu wut a wut ak yéen fii nit ñi duñ fi jóge mukk it ci lu dul duñ def lenn lu dul seenub xalaat yéen boroomi teraanga ngeen boroomi koom ngeen am ngeen mbooloo am ngeen kaaraange am ngeen expérience ci mbiri adduna yi yéen ñu tar ngeen ci jamonoy xeex bu leen jamonoy dimbalee ñëpp yaakaar nañ ngeen ci nit ñi lu ngeen di def rek lu ngeen xam ne lu ngeen nekk rek moom la nit ñi di xool bu leen jooyoo nag ndax bu leen jooyoo gi dana yàq seen xalaat te dana manqué seen mbir léegi bu fekkee nangu wuñ nag lu dul lii ma wax mënta muy nan jël kilifa gu bokk ci ñun tànn kilifa gu bokk ci ñun léegi lii rek maanaam Umar ibnu Xattaab daal di tontu Hubbaab ibnul Munzir ni ko mukk ñaari gileem kenn du leen ñëw ci gën a bon ni ko arab yi xalaatuñoo fab kilifa buy wuutu yonente bi te bokkul ci xeetu yonente bi waaye ñi bokk ci xeetu yonente bi arab yi duñ leen bañ a fal def na ay kilifa ñu wuutu yonente bi te loolu ku ko bañ ku ne rek am nañ lay wu leer mën a teg ci sa kaw kan mooy xëccoo ñun kilif teefu wuutu yonente bi ñun ñooy ay mbokkam ñun ñooy ay jegeñaale kenn du ci xëccoo ñun ku dul koo xam ne ab caaxaankat la wala koo xam ne fàggukatu bàkkaar la wala kuy dugal boppam ci ay danger bi Omar waxee loolu Hubbaab ibnul Munzir daal di jóg ne yéen lansaar yi yéen téye leen seen loxo bu leen dégg waxi kii ak ñi mu àndal ndax bu ngeen ko déggee seenu cër la ñuy yóbbu ci li ngeen cër bi ngeen am ci mbir mi dañu ko yóbbu bu fekkee nag li ñu leen laaj muy kilifteef gi lànk nañu ko léegi génne leen suuf si ndax suuf si Madina la ñun ñoo ko moom bu leen génnee fal ku la neex léegi mu wutu fi yonente bi daal di leen wallaahi yéen a gën a yaay ci mbir mi ku dul yéen ndax ci seeni jaasi ñu mokkal diine ji jëpp ci seeni jaasi lañ mokkee waaw lii daal mooy li ma leen di wax léegi nag bu leen neexee ñu delloo ko fa nekkoon rek mu doon ak noonu mu mel ne Hubbaab ibnul Munzir andi na fa xuloo bu tar jëfandikoo na ay baat yu teem ci biir discours am boobu soññ na it lansaar yi ci bëgg ñu dàq muhaajiroon yi ñu génn suuf si Madina bu fekkee ni mu wuñ leen a fal tëkku na leen nit ci ay réew war nañ ci fekk moo tax Omar ni ko idan yaqtulaka Allah li nga wax ne bu ngeen ko defee yàlla dana la alak Hubbaab tontu ko ne ko bal iyyaaka yaqtul yow moomu la yàlla di alak Abu Ubayda daal di waxaat ne yéen lansaar yi yéen a jëkk a dimbalee Abu Ubayda ibnul Jarrah moo yëkkati kàddu ne yéen lansaar yi yéen de yéen a jëkk a dimbalee yonent bi kon nag gannaaw bu mu fi jógee bu leen jëkk a soppi dina ji di ko yàq foofee bi mu waxee loolu Bashir ibnu Saad dal di jóg ibnu Saalaba ibnu Jallaas ñu daan ko dàkkente la Aban Nu'man mu ne yéen lansaar yi ñun de giñ nañu ci yàlla ne ñun kenn jiitu wu ne ci ngëneel ci wàllu jihaat ak yéefar yi kenn jiitu wu ne ci diine ji te bañ koy defit bëgguñ ci woon lu mu ngërëmul yàlla ak topp yonent bi kon nag yelluwut loolu ñu di ko ndamoo ci kaw nit ñi ak di gudd lu ci seen kaw na ngeen xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Quraysh la bokk ay waa këram ñoo ci gën a yàlla wax di yàlla giñ naa ci yàlla ni mbir mi kenn du ma gis ma di ko xëccoog ñoom foog ba abadan ragal leen yàlla te bu leen woteeg ñoom bu leen xëccoog ñoom mbir mi Abubakar ci xikamam ba mu bëggee yëf yi dakk juyoo gi ba mu bëggee mu dakk dafa daal di jóg ni ñaara ngi nii ñoo xam ne ku ngeen ci jaayanteel rek baax na muy Omar ak Abu Ubayda ibnul Jarrah ku ngeen ci tànn rek na ngeen jaayante ak moom dana baax ñoom ñaar yooyu ñu maase ni ko déedéet mbir mi kay xalaatuñu koo faloo tax nga di fi nekk ndax yaa gën ci muhaajiroon yi yaay saalis nay ishuma fil gaar yaay koo taatu yonent bi ci julli te julli
mooy li gën ci diine jullit yi kon bu mu la ci xasee jiital rek kenn waratu laa jiitu ci mën mbir wala kenn di jiite mbir mi ngay nekk ci ginnaaw léegi ni ko acci tàllal sa loxo Omar bi mu waxee lan Omar ni tàllal sa loxo ñun ñu jaayante yow biñ demee ba bëgg a jaayante ak moom ka ñuy wax Bachir ibnu Saad daal di jëkkante jaayante ak Aboubacar kon Bachir ibnu Saad mooy ki jëkk jaayante bi Aws gisee li Bachir ibnu Saad def ak li waa Xuraysh woote ak li waa Xasraj di sàkku ci bëgg a jiital Saad ibnu Ubaada ñu daal di waxante ci seen biir ngir xam ne ni kattan gu toll nii séddale ko dafay doy dal mbir ca saasa it la Omar jóg ni xëy xaata mukk ci àdduna laa yajtamiu isnaani fii qaranin ñaari giléem kenn du ci genn bu Omar daal di gaaw jaayante ak Aboubacar ngir xam daraje Aboubacar ak nangu ngëneelu Aboubacar noonu la nit ñi tàmbalee di jaayante ak Aboubacar wet gu ne mbooloo dafa jóge di ñëw ba yoon yi daa mujj xat Omar moo doon wax ni bi ma demee ba gis giirug aslama ñu ñëw rek laa ni kon jeex na ñun ñooy gañe léegi nee na nit ñi raj-rajloo bu ñu doon raj-rajloo dañoo mujj di xaw a dëgg Saad ibn Ubaada moom mi nga xam ne moom la fi lansaar yi indiwoon ngir jaayante ak moom te fekk dafa feebaroon daanaka dañoo mujj di jaar ci kaw di ko ñaaj di jàll ba mujj na mënatut a jóg léegi digganteem ak Omar it ay coow am ca waaye ginnaaw bi lañ jël Saad yanu ko yóbbu ko këram bàyyi ko fa ay fan ginnaaw ba ñu yónnee ca ni ko ñëwal jaayante si ndax nit ñëpp jaayante nañ sa waa kër it jaayante nañ mu ni man xanaa ma fett leen li ma yor ci ay bali fett ba mu jeex tàkk de ni leen bu fekkee ni li ma yor ci banti fett jeexut de ñu fettante ko ba mu jeex ngeen rey mbaa ma rey leen de du ma ñëw di jaayante si xalaatuma ko sax te it bu boobaa it su sama banti fett jeex it li ma yor ci jaasi dinaa leen ko dóor ba dootuma amati jaasi lu ma yor ci xeej it ma dóor leen ko ba dootuma amati ay xeej ànd ak sama waa kër nag ak ko mën nga topp ci sama waa kër xeex ak yéen ba amatuma pexe waaye duma ko def jëmm yëpp buñ dajale woon ak nit ñi du tax ma ñëw jaayante sa yéen léegi daal xanaa ma dem ba ci sama kanam borom ma xam lu may teg ci xisaab waaye xalaatuma ñëw loolu yi la Saad tontu na ko doon woo bëgg mu jaayante ak Aboubacar ginnaaw bu mu xamee ni ñëpp jaayante nañ waaye nag mu mel ni gàntal googu daanaka amul benn njariñ ndax lansaar yi jëbbul nañ ba ci nit ci boppam sax jëbbul nañ wi Aboubacar xamee loolu Saad wax Omar it ni Aboubacar boo ko bàyyi te jaayante si parce que li muy def ci ko fen Bachir ibn Saad ni leen bu leen sonal seen bopp ndax xas na ba nit ba noppi te lànk nañu du jaayante si wóor na ma ni bu ngeen ko doon rey du jaayante ak yéen te du ngeen ko rey xanaa te du ngeen ko rey te reyu leen ay doomam yëpp bu ngeen ko naree rey doomam yëpp dinañ dee ngeen door koo rey ak waa këram it jaral na leen ko danañ dee ak benn kuréel nag ci ay mbokkam bàyyi leen ko yéen bàyyi ngeen ko bàyyi du wàññi dara ndax kenn képp la bi mu waxee loolu moom Bachir ibn Saad nag ñu jëfandikoo xalaat boobu daal ne kii de li mu wax dëgg la xalaat bi rafet na Ali ibn Abi Talib moom itam moog Banu Hashim ak Az-Zubayru wax nañu ni des nañu juróom benn weer yoo xam ne jaayante wuñu ak Aboubacar ba ni soxna Fatima wàcce noppaloo lañ door a jaayante dañu wax ni Fatima dafa yónnee woon ci Aboubacar di ko laaj ndonoom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam amee woon lam bàyyee woon ci Madina ak di ko laaj wàllam ci xumus ba mu jëlee woon ci Xaybar Aboubacar bañ ko caa jox dara ngir dañu ko yonente bi kat nee woon na lu nu fi bàyyi sarax la waaye kenn du doon ginnaaw nag loolu yonente bi wax yéen amu leen ndono loolu yi ci la soxna si meree Aboubacar waxaatut ak moom ba na mu fi bàyyi ko Ali ibn Abi Talib it la mu gisoon mooy moo gën a yaay ci xilaafa gi ci Aboubacar ngir moo gën a jege yonente bi loolu moo tax mu yéex a ñëw jaayante si jiite gi ñu jiital Aboubacar teg nañ ko ci point yu bari ndax yonente bi bu mu wéradee bu mënta ñu julli si dañu digal leen Aboubacar mu jiite nit ñi soxna Aïcha ne ma ne ko Aboubacar day dafa doon ko woyof xol kàddoom dafa woyof bu ñëwoon di jiite nit ñi it fi mu toll nii nit ñi duñ xaw a dégg li ñuy wax ngir ay jooy yonente bi tegaat ci ni digal leen Aboubacar mu jiite nit ñi nee leen Aboubacar ne leen jiite nee na soxna si waxaat ko la mu ko waxoon yonente bi sax ci kàddu googu jiital gëm jiital Aboubacar ci julli gi nag ab junj la ci ni Aboubacar moo war a doon xalifa ci gannaaw Zubayru daal di wax ni man de sama jaasi ji duma ko dugal ci mbaram mukk te Aliyun jaayante wut Omar daal di ne ni jël leen jaasi ji Zubayru yor teg ko ci suuf
ginnaaw bi ñu ko jëlee la Umar dem ba ci ñoom ci njëkk ak teraanga mu jël leen gisal leen ñu ñëw pour jaayante si. loolu kon mooy li xew ci mbirum Sayyiduna Aliyun ak lenn ci ahlul bayt. bokk na ci ñi yeexoon a jaayante si ak Aboubacar Utba ibnu Abi Lahab ak Khalid ibnu Saïd ak Miqdad ibnu Amr ak Salman al Farsi ak Abu Dar Ammar ibnu Yasir al Barra ibnu Azib Ubay ibnu Kaab ñoom ñëpp dañoo taxawoon ànd ak Aliyun jàpp ni moo war a doon xalifa. kañ la wax Abu Yusuf ci Bani Umayya it bokkoon na ci ñi yeex a jaayante si. kon fii des na fi mën a taxaw ba yeneen jëmmi jamono ñu eggaleel leen li gën a rëy ci liggéey yi Aboubacar taxawal ginnaaw bu mu dooni xalifatul muslimin di